ay ca jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen a jàkkaarloog seen télévision bi di Thiès TV ñu am mbégte wu yaatoo seen télévision ni mu koy defee di ànd ak yéen ci ay plateau yi spécial di ci waxtaane lépp loo xam ni dafa jëm ci réew mi rawatina li nga xam ni rek dafay ñoŋal gox bi waaye ñuy njëkk rek ci nakarlu bu baax a baax jamono ji tiis bi nga xam ni dal na ci Sénégal ba ñu ci bari ñàkk ci seen bakkan ñu ñaan rek ñoom ñëpp kenn ku ne ñu la koy jaale say mbokk waaye di gën a ñaan rek nit ñi gën a ànd ak dal xam ne lu ci mën di xew rek lépp Sénégal la te ñu ñaan ñi nga xam ne rek ñoo ci war a dox lu baax ñu daa ko ci dox xam ni Sénégal réewu jàmm la te lu mën di xew aussi jàmm moo ko gën te ñu xam ni rek intérêt bi yépp mooy intérêt bi jàmm kon nag ñi nga xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan yépp ñu ngi koy nakar bu baax di ñaan suñu borom xaar leen àjjana ndax ñoom ñépp nag kenn ku ne mën nañ ci jihaat nga génn àdduna ndax malgré tout kenn ku ne la taxoon ngay sonn rek mooy lu jëm ci wàllum Sénégal waaye ñu am mbégte lool tey di dalal ki nga xam ne mooy Modou Seck ñu miin ko mu nekk tailleur ci marché central waaye jamono ji kenn dootu ko caricaturé ci marché central ndax taxawaayam ni mu yaatoo jëm ci métier tailleur Modou Seck maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak mbokku téléspectateurs yi. waaw jërëjëf Sylla maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Thiès TV yëpp di nuyu le directeur El Hadj Wade di nuyu l'ensemble du personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di rafetlu également seen liggéey bu baax a baax te gis nañ ni Thiès TV à travers le Thiès waxuma Thiès rek waaye national international ñëpp a koy seetaan di ko bàyyi xel muy télévision bu am solo di nuyu rek sunu mbokku tailleur yi nga xam ne it ñoo nekk ci salle yi actuellement di ñu seetaan ci émission spéciale bu am solo bi ñu fas yéene waxtaanee lépp lu ñool wàllu ñaw waaye lu jëmatina rawatina lu jëm ci wàllu élection yi nga xam ne it mooy le 13 mars muy fal ki nga xam ne moo fas yéene jiite regroupement des tailleurs ci biir loolu rek may nuyu le président Abdoulaye Ngom di nuyu président Ndiasse Kaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor ay bànqaas ci regroupement bi waaye di nuyu nag sama naataango bu baax a baax sama grand muy Baye Sidi Diop maa ngi koy ziar bu baax di ko nuyu moom it di ko jox wàccuwaayam di wax rek incha allahu rabbi lépp njariñu tailleur la rek tey lépp ci waxtaan lay mujj incha allahu rabbi ba yàlla def jàmm. ay ca mi ngi noonu Lamine élection des tailleurs donc tey moom la ñu fas yéene waxtaanee Lamine élection des tailleurs donc loolu la mooy information bi nga xam ne tey moo ñu dajale ci plateau bi waaye Modou Seck ñu xam la nga yàgg yëngu ci wàllu métier mi nga xam ne mooy ci wàllum tailleur ñu bëgg a xam tey jaar-jaar bi Modou Seck fan la jaar ci wàllu métier. waaw jërëjëf Sylla man bi ma jàngee sama étude primaire ci école brigadier chef Mankan Diabaté ñu gën ko xam ci Michel Legrand bi ma fa bàyyee samay étude dama dem jàngi métier ci benn atelier tailleur bu nekk marché central numéro 105 bu ñuy wax Moustapha Guèye moom moo ma jàngal ñëw defe naa ne 97 ba 2005 donc nag ba 2005 maa ngi def sama apprentissage lépp foofu ci marché central ci wetu Pape Laye coiffure cantine numéro 105 foofu la nekk foofu laa jàngee ñëw bañ berma di nuyu de passage sama patron yi nga xam ne ñoo fa jiitu mën ci lim ku ci mel ni Cing Grand Cing mi ngi dëkk Grand Sanding waaye ku ci mel ni Bafu collection ñu xam ko ci ñoo bokk benn patron bu ñu jàngal ñëw man ak moom bokk benn daara yoo xam ne fa lañ génnee di ko nuyu de passage muy grand bu baax bu am taxawaay ci Thiès waaye rawatina ci wàllu ñëw donc foofu laa ko def ba ni ma beroo 2005 yor sama atelier tuddee ko sopp Serigne Saliou Couture nekk ci marché central avenue Général de Gaulle waaye Ilodé cantine numéro 90. d'accord loolu aussi nekk jaar-jaari ci wàllu ñëw de passage ñuy nuyu bu baax Bafo collection et surtout aussi ci geste bu am solo bi nga xam ne keroog def na ko yëkkati ay loo Lacoste jox ko télévision bi di Thiès TV donc ce n'est pas la première fois mu koy def yàgg na ko def même ci donc màggal yi ci gàmm yi aussi day yëkkati loolu di ko jox télévision bi di Thiès TV comme ni nga ko waxee donc mu sekk loolu nekk jaar-jaar bi waaye ginnaaw loolu aussi c'est activité ci wàllu tailleur donc su ma juumul aussi marché central yaa fi nekk président tailleur yi ñu bëgg a xam aussi lan moo la motiver uniquement ba tey ci métier bien vrai quel que soit alpha am na ñoo xam ni dañuy nekk ci métier tailleur mais seen mbir dafay limité wu mooy am naa suma atelier donc samay clients mi ngi ñëw ci man di ñawlu maa ngi am sama teraanga maa ngi yóbbu sama kër mais malgré tout aussi dañu seetlu say activité li jiitu aussi ci lañ jëm ci wàllu élection yi ñu gis li jiitu sa activité mooy par rapport ak ci métier tailleur dañu gis nga yàgg a participer ci ay formation yoo xam ne yàgg nañu ko gis yàgg a participer aussi ci développement ci wàllu tailleur ak ci défilé juste ñu xam lan moo la ci animé ba tey defoo comme les autres resté ci domaine bi nga maîtriser muy sa wàllu métier mais di persévérer ci yeneen domaine uniquement pour accompagner say mbokku tailleur yi waaw jërëjëf Sylla ci question bu am solo boobu xam nga ñun
yàlla def na sax am na par exemple sànq sax ci biir wax yaa ngi naan ma yaay président bi parce que taxawaay bi ma am moo tax ñu naan ma yaay président mais le président du DTR du marché central di nuyu de passage monsieur Baydi Mbaye di ko nuyu bu baax ndax boo ñëwee marché central doo xam sax ni Baydi mooy président parce que toujours damay occuper les devants pourquoi mooy occuper les devants parce que man dama nekk bàyyi faalu tailleur yi donc depuis 2009 bi association bi faloo ma nekk xale bu ndaw vraiment di ci yëngatu donc bépp activité culturelle bu ñuy mëne man damay nekk au delà de la scène donc damay bëgg rek man toujours pas fausse bi mais damay bëgg toujours muy réussir te yàlla dafa ma may ci matière organisationnelle ma am ci cursus bu am solo am ci jaar-jaar da ci bépp domaine nag ndax bu dee organisation dama ko maîtriser bu baax a baax loolu moo ma may ngëm-ngëm ak pas-pas ba lu regroupement di organiser rek moo xam formation la que ce soit des conférences religieuses moo xam don de sang la moo xam des journées annuelles yi ñuy def mooy 24 décembre défilé de mode yeeg ainsi de suite def moo ko rek Thiès donc pour ak yeneen domaines yi ba caajaay ba Tivaouane damay délégué ànd ak ay nit di dem di fekke donc ci organisation yi nag da lay permettre yow nga mën a am li nga xam ne mooy gis-gis ak vision ci organisation loolu moo ma poussé bu manifestation amee rek nga gis ñun dañuy nekk ci kanam di ci organiser waaye fësuñu ci ngir bëgg ci am tur mais dañ koy def ndax lépp lu ñuy def dañuy bëgg muy réussir ndax tailleur yi bu ñu gañee rek tailleur yi ñoo gañee ndax amul salaire amul dara lu ñu ci fay amul dara lu ñu indemnité amul di rien mais gëm-gëm la ak pas-pas ak bëgg-bëgg parce que tamit ay nit bu ñu la yaakaaree jiital la vraiment da nga war a bu wone bon exemple liggéeyal tailleur yi liggéey boo xam ne bii su ëllëgee dinañ ci mën a gis seen bopp mais am na ñu bari ñoo xam ne ñi peut-être dañuy liggéey ngir seen bopp wala liggéey ngir am tur te yàgg na fi am nit liggéey na fi am tur ci tailleur dem uti leneen nit liggéey na fi ba am tur dem politique yi nit liggéey na fi ba am leneen mais man yàlla def na ma depuis 2014 ba nag ni maa ngi liggéey ci métier bi nekk ci secteur bi di ci yëngu ci wàllu développement ci wàllu social ci lépp mais mosuma ci am benn vision ne kat bu ma ci amee tur naa ci dem politique yi am naa ci tur naam nag ndax ni ko am na politiciens yoo xam ne ëpp ñu ma tur nag ci Thiès parce que loolu nag sama liggéey moo ma ko may ak njàmbaarte gi ma yàlla may dooleel ma ba ma mën ko am tey su ma neexoon dem ci langue politique yi mais du ma ko def man dama naan bu may dee politique damay politiqueal secteur textile habillement donc loolu moo tax ñu may gis au-delà devant de la scène ma ciy nekk di ci góorgóorlu di ci yëngu nag mais lu ma ci nekk gars yi ñoo nekk ci ginnaaw di ma jàppale ndax suñ ma puusoon rek du ma ci mën a xuus bu baax. d'accord muy métier bi aussi yaa ko wax léegi par rapport ak li jëm ci wàllu défilé donc aussi ñun am na ñu ci assisté yu nekk Thiadiaye ak yeneen yu yaatu mais li ci ëpp solo tamit ñu gis beneen loo xam ne quel que soit alpha bokk nga ci jëmm yi nga xam ne dañ koo incarné ndax dañu seetlu woon fii ci métier bi aussi ñi ci ëppoon liñ daan dégg ay défilé de mode fi ñu ko doon njëkk a gën di gisee mooy fu mel ni Dakar ou bien aussi donc suñu mama Juma Dieng jaxate di ko organiser mais de telle sorte aussi ñu gis tamit Thiès ngeen indi beneen jeune tailleur yi nga xam dañu nekk ci ay quartiers yi tout ngeen fexe aussi ba ay organiser ay défilé de mode uniquement pour moñe leen ba tey bari na ci ay jeunes yu bari yoo xamante ni bu njëkk ci li jëm ci wàllu donc aussi comment dire sax li ëpp bu jeunes yi dañ daan xool ñaw yi nga xam ni moom mooy cosaan ñu continuer ci mais malgré aussi gis nañu ci yéen défilé mode yi jeunes yu bari ñu ngi jim di créer def seen création au moins ba tey quel que soit alpha kenn mënatul wax Thiès ci wàllum ñaw que mën nañ ak aussi xarala yu bees yi ñu bëgg a xam aussi est-ce que tamit ci boobu jamono bi ngeen di wax jeunes yi pour ñu participer ci défilé de mode yi est-ce que aussi yomboon na amoon na facilité en même temps aussi est-ce que gëm-gëm bi amoon na ci ba tey fi ñu toll ñu xam ne ci wàllu mode gis nañu aussi tailleur yi bépp défilé événement bu am ñu ngi ciy participer di ci def lu extraordinaire. jërëjëf si laa ci question boobu xam nga jeunes yi bu njëkk ba da ngay gis dañ daan def défilé mais dañu jëm jëli les grands stylistes yu mag benn wala ñaar ñëw dugal leen ci boole leen pour ñu gën a mën a jëmmal bés bi mais ñun bi ñu ñëwee dañuy commencé ci base bi mooy wàcc suuf donc ñu defoon fi benn tournée bu am solo dem li nga xam ne mooy Mbour dem fi Thiadiaye dem fi Mboro dem Tivaouane dem ci yeneen alentour ci de la commune wala département yi ci 3 départements yi fexe ba jël fa ci jeunes yu am solo yoo xam ne yi vraiment boo fa duggee da ngay gis ni ñu ngi liggéey bu am solo ci biir loolu nag ci lañ jël li nga xam ne moom mooy jeunes yooyu boole leen ci édition defe naa su ma juumul 2017 ou 2018 def leen ci mu nekk lu am solo mu nekk innovation boo xam ne innovation am solo depuis loolu nag defe naa défilé édition yi am yëpp
jeunes yi ñoo ci ëpp solo ndax ay Pout ak yëpp lañ ci participer muy édition yoo xam ne défilé bi yu am solo la ñu def ko mu am visibilité aussi parce que mënuñu def lu mel ni 24 décembre wala événement yu mel noonu sans la presse wala média bi di ñu jàppale parce que visibilité da ci bokk ci événement ndax booy def événement te amul visibilité def naa du am njëriñ donc ñun fexe nañ ba visibilité bi moo taxoon Thiès TV télé gox bi daan ci ñëw yeneen support yi nga xam ne ñoo nekk Thiès di ay télévision Sen 24 ak ay Thiès Média ak ay Prestige ñoom ñëpp dañ ci daan dugal seen loxo vraiment mu nekk loo xam ne li lu am solo la xëy na mbas mi rek moo ñëwoon ci année bi yàq xaw ko gàllankoor mais ñi ngi woon ci innovation yu am solo ndax chambre de commerce lañ ko njëkk a defee ñu ko defee chambre de commerce gis ni kat ñun xajatuñ fi ñu ne pourquoi pas ñu dem chambre de fële manufacture des arts et décoratifs bu Thiès ñu def ko fa 2 ans ou 3 ans gis ni réussir na macha allah cette année ci gars yi dañ ne woon nañu osé nag dem place de France parce que comme ñun gis nañ ni mbooloo mi bari na te macha allah ñu ngi tege ci yoon nañu fexe nu ñu demee fi nga xam ne mooy place de France xool milieu bu gën a yaatu ñu def ko donc yooyu yëpp ay initiative la woon ñu jëloon ko mais malheureusement édition bi passé mbas mi moo ko yàq bi ñu ñëwee la veille presque 1 mois avant daaw ci lañ ko waajoon mais mbas mi yàq ko mais nag ñu nekkaat di ko toggaat rek fur et à mesure ñu dem affaire yi day gën a ñor ñu gën a organiser wu gën a waajaat ko bu baax a baax bu ñu ci dem ñu dem ci demin boo xam ne bii vraiment ñëpp dañuy gis ni mode mi ngi avancé Thiès waaye mi ngi avancé Sénégal. d'accord muy lu am solo loolu aussi dafa nekkoon rek benn passage bu ñu bëggoon a jaar. mu nekk jaar-jaar bi nga xam ni pour rek ñuy jàkkaarloog seen télévision xam Modou Seck mi nga xam ni tey moom la ñu dalal mu nekk nag candidat ci élection des tailleurs de Thiès nga xam ni incha allah jàpp nañ ko le 13 mars ci chambre donc ci chambre des métiers foofu lañ ko fas yéene defee. waaye juste tamit ñu gis tamit lu am solo ndax dañu seetlu. jamono ji nag ñuy waaj jongante Seck nekk candidat donc lan moo tax nga doon candidat pour xëccoo élection yi. waaw jërëjëf Sylla xam nga ñun bi ñu formé 2009 président Ndiaga Wade moo ñëw 2009 ba 2014. bi mu defee 2009 ba 2014 moom mu def 5 ans bi mu defee 5 ans ni liggéey naa ci secteur bi lu am solo man damay organiser ay élection te duma ci bokk. mu organiser ay élections chambre des métiers bu Thiès ñu jàpp date yi man j'étais candidat en 2014. ak président sortant bi fi nekk muy monsieur Abdoulaye Ngom maa ngi koy nuyu de passage ak Thierno Abou Ndiaye bu marché Moussante bi ñu demee élection man dañ ma gagné. parce que lu ñuy wax aussi boobu ndaw lañu ñuy jàng. nekk ci terrain bi di liggéey ñoragul ñu dem sunu papa Abdoulaye Ngom yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf. ñun ñu nangu ndogalu yàlla xam ne vraiment lii. xëy na nii la ko yàlla bëggee ci biir loolu ñu simmi sunu mbubbu adversité bi ñu amoon ak moom daal di nag nekk Baye Fallam moom le président bi gagneur bi nga xam ne ba mu gañee ba pare ñu dañoo simmi sunu mbubbu ñëw jàppale ko nag ci liggéey bi 2014 ba 2017 ñu liggéey ak moom liggéey bu am solo 2017 ñu ne kenn du dem élection ñu def consensus ñëpp waxtaan ñu ne amuñu beneen candidat parce que gis nañ ni comme liggéey na fi liggéey bu am solo te mi ngi ci yoon bi nañ ko may chance parce que dañ ne ñaari mandat la fi président bi am droit def de 3 ans jeexal na kon ñun sunu li ñu naan sunu constitution wu tailleur dañ ko verrouiller à 2 mandats de 3 ans muy 6 ans bi mu nekkee 2020 nag ba jeexal vraiment moom it ci ngorom ak oyofam mu daal di ne day organiser ay élection ñëpp naan mbas mi la mënuñoo dem élection nañ dem 1 an nangam moom nag vraiment mu jël ay décision daal di démissionner tekki ndombal tànkam bàyyi fi siège vide bi mu fi bàyyee siège vide nag am na ñu bari ñu jëloon initiative bu doon candidat am na 3 candidats yu nekkoon marché central ak yeneen candidats yoo xam ne ñu ngi bëggoon a déposer seen candidature mais ñëpp bi ñu gisee suñu programme gis ni vraiment ay ndaw lañu te am nañu engagement ak volonté ñoom marché central yëpp bootu suñu ginnaaw ñu ànd ak ñun. donc yeneen localité yeneen marché yi mooy 13 marché yi ñu am ci yaakaar ñoom it tàllal leen loxo ñu ànd ak ñun. bi ñu ànd ak ñun nag ñun li ñuy def mooy dañuy def suñu campagne. ñuy déposer suñu candidature comme ni ko yoon santaane mooy carte professionnelle bu valable. carte membre bu valable. déposer sa caution lañ déposer parce que dañuy déposer caution pour ñu mën la valider. def parrainage chaque marché nga am fa 5 membres yu la parrainé te am carte de membre. ñu def suñu yooyu yëpp ba mu mat ñu déposer ko commission bi valider ko valider suñu candidature valider candidature Baye Sidi Diop marché bu Moussante ñu koy nuyu ba passage di nuyu waa Moussante yëpp nga xam ne damay wax ne du ñu ay adversaire ci lañ am nag yëg-yëg si la bi ñuy dem bu doon 50% la ñu am ci confiance
bi ñu wàccee sur le terrain am nañ 80% ci confiance. parce que li ñu ko may mooy dañuy gis ni bu ñu duggee ci marché yi ak bu ñu duggee ci mbedd yi gox-goxaat yi dañuy gis ni ñii suñu programme gëm nañ ko te ñun gëm nañ ni ñun li ñuy def politique wuñ ko dañ koy def ngir intérêt tailleur yi donc loolu nag moo ñu gën a neex ndax marché bu ñuy dem dañuy gis ni ñun ndekete liggéey nañ loo xam ne lii ñun yëguñu ko woon ndax liggéeyal nañ ci tailleur yi ndax bu ñu lay témoigner des témoins yoo xam ne yi dafay jéggi dayoo kon donc sa xol dafay tooy nga gën a am encouragement gën a am volonté gën a am pas-pas pour gën a xuus ci kanam tey rek ñi nga woon ci marché bi nga xam ne mooy marché Xelkom mais boo gisee ni ñu teeroo tey macha allah donc de 16h presque ba 19h vraiment waxtaan nañ fi waxtaan bu am solo loolu moo ñu may nag ci 13 marché Thiès yëpp boo dee xool marché Mbour 2 ak Grand Thiès rek moo ñu desee mais boo dee xool ci 13 marché yi dem nañ fa malgré dem nañ ci 11 marché yi mais macha allah lépp daal jaar na ci yoon. loolu aussi donc mooy sa candidature. aussi di la inspiré pour ko doon candidat. waaye tamit bi ci ëpp solo tey bu doon jafe-jafe bi nga seetlu ci tailleur yi ban jafe-jafe lay doon tey nga xam ni bokk na ci la motiver pour nga doon candidat. waaw li ma ci motiver mooy bokk na ci yenn ay jafe-jafe parce que ñun suñuy mbir bu secteur bu nekk dañ ci xaw a jàngat ñu gis ni fi ñu actuellement ñi toll. mooy mbas lañ tollool ndax lu ci nekk rek da nga koy natt ci jamono jum tollool jamonoy mbas mi dafa métti ci tailleur yi ndax benn activité culturelle amatul benn activité bu mën a may tailleur xaalis amatul donc li fi sasoon mooy ay ngénte ay céet mais comme loolu yëpp amatul ñaw yi de temps en temps des manifestations religieuses nga mën ci gagné dara tailleur bi day xëy suba ba ngoon toog léegi nag ñun yan mécanisme la ñu war a teg pour mën a jàppale tailleur bi mu am dara ci loolu lañ doon yëngatu ak ñi nga xam ne ñooy suñuy partenaire waaye ak ñi nga xam ne ñooy gëm suñu programme ci loolu lañ doon yëngatu ndax gis nañ ne actuellement nii nit ki mën na ñaw di ko jaay te du jóg fi mu toog loolu dafa bokk ci suñuy programme bokk ci li nga xam ne am nañ ci ay démarches yu am solo ñu am ci benn partenaire di ko nuyu bu baax a baax moom Abdou Rahman mi ngi dëkk Ngent muy un ingénieur sur la communication ak marketing maanaam lu jëm ci wàllu njaay maanaam vente en ligne donc moom mu nekkoon États-Unis ñu am ci projet bu am solo mu defal ñu projection bi wax ñu schéma bi ni muy demee nga xam ne nit ki toog këram wala atelier am dafay def tenue africain am ñaw ko ba mu rafet dugal ko ci page am sur Google def ko en vente en ligne bu ko nit ki bëggee su ko commandé ba xam prix bi donc moom dafay déplacé wu diggante client bi ak moom comme moom mi ngi Sénégal client bi mi ngi Sénégal donc moom dafay ñëw livrer ko à domicile mu defal ko facture def fay ko commande am xaalisam mu jël xaalisam def ci poosam léegi nag moom mooy def ay pexe yu waaj mën a jotee mbiram donc loolu liggéey nañ ci liggéey yu am solo sax d'ailleurs def nañ projection bi marché central ñu ngi ko war a def fii ci marché Xelkom di ci liggéey ak moom ci liggéey yu am solo yoo xam ne jamono ji ñu toll dafay baax si laa toog këram ñaw benn ñawam mën koo jaay te du jóg fi mu toog def naa ne ci côté boobu la ñu nekk macha allah. xam naa sax Lamine foofu laa bëggoon fii aussi actuellement Rési dafa mel ne aussi ñu ngi koy wane léegi ndax li ñuy wane mooy campagne bi nga xam ne donc defoon na ko dem seeti tailleur yi waaye juste aussi am témoignage bu am solo boo xam ne bi ñu ànd ak Seck dañu xam naa dañuy ànd ak waa Rési xool témoignage bi suñu papa jooju di wax incha allah ñëwaat ci plateau bi continuer. génération mag ñi ak xale yi ak ñi nga xam ne ay grand lañ ku mel ni grand Ibrahima Mané ak Ibou Ndiaye ñoom Thierno Ndiaye seen génération boobu day mel ni loolu yëpp ñoo fi nekk ci ay association tey ku ci nekk am nga représentant boo xam ne mu ngi fi ngir teeru leen kon day mel ni seen ñëw bi fonk nañ ko te riis na ci ñun bu defee ñu ngi leen di dalal fas yéene leen a déglu di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp nag ci muusante ndax ñoom Papa Ndiaye ngi ne Serigne Kayre naa ñu bari xam nañ leen Ibrahima Mané Thierno Ndiaye dafa génnoon mais mu ngi ñëw. ñu fa wàcc association boobu ay coow amoon na ci ay jaxase amoon na ci mais dem na ba ñu mujj xam ni li wér te wóor mooy nit ki boo bëggee ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci dëgg ànd ak moom ci kii waaye doo ko dimbandikoo loolu it laa leen di digal yéen ñii comme ci mën a doon muy yow muy Baye Sidi muy comme mën a doon ëllëg ak si biir ku ci yàlla jox pouvoir bi na sa xel dem ci lii ma la wax li ma wax Baye Sidi li ma la wax moom la wax Baye Sidi moom laa wax keneen ku fi ñëw itam di ko wax li ma bëgg daal mooy su ëllëgee si biir ak ku ci mën a gañe ko tailleur moo gañe Thiès moo gañe
Tailleur moo gagné Thiès moo gagné kon wëlbatiku waat leen defaat seen bopp benn ngeen bokk ndey ak bàyyi fas yéene taxawu seen di métier mii ba bu ëllëgee si biir kenn du leen yëpp parce que métier la moo xam ne mii ku tàggoog moom ku ne say bokk wooyele weneen tur wudul nit Tailleur ku tàggoog moom ku ne say bokk wooyele weneen tur wudul nit mën naa jox sol mbubbam def tànk ne ñu ne ab daanukat la mën naa def bopp ne ñu ne ab daanukat la mën naa dëkk ci néeg boo xam ne ay tabax yu ndaw la waaye Tailleur ku ci tàqali ko Tailleur ku ne say bokk wooyele ab dof ab dof kenn du ko faj loo dara loolu nag pour ngeen góorgóorlu ci waaw yàlla na yàlla muy lu am solo donc booy si campagne bi nga xam ni Seck doon na ko def waaye li ci ëpp solo nga gis suñu waajur Seck ñu noonu ci campagne bi ndax quel que soit alpha nag tey moom plateau spécial la pour présenter candidat bi nga xam ni mi ngi xëccoo waaye dañu seetlu bi nga demee fi nga xam ni mooy ci marché Moussante li ñu gën a marqué sa discours mu extraordinaire bien vrai ku ne xam na ni campagne la mais marché Moussante am na aussi ñoo xam ni am nañ ci yow cofeel bëgg la trop xam sa engagement ndax bien vrai que daan nañ ànd ak yow ci say activité waaye ñu gis discours bi nga yëkkati ni ñëwuñu marché Moussante pour campagne mais dañ fi ñëw ngir ndox mbokk xam ne aussi lépp benn la ñu gis aussi stratégie ak fair play bi ngeen doxee ci élection yi ñu bëgg a xam aussi juste rek da nga ko def muy loo xam ni rek pour affaire politique la affaire campagne la pour gagner ou bien de loo xam ne ko gëm waaw si la di rafetlu bu baax ci question boobu di nuyu sunu papa Baye Moussa Ka nga xam ne bokk na ci mag ñi nga xam ne macha allah mag ñu am solo lañu ci wàllu ñëw bi waaye mag ñu am solo ci wàllu ci dëkk bi lii ma def nag lu ma gëm la pourquoi lu ma gëm la bi may def sama parrainage dama ne dinaa def parrainage ci marché yëpp ba mu des Moussante pourquoi parce que man dama nekk nit koo xam ne ki nit ku fair play la parce que du ma bëgg rek nekk ku nekk ak ni ngay gisee xëy na peut-être sama liste parrainage mën nañ ci gis benn Tailleur bu nekk marché Moussante ni ko nit ñi di gisee ak man ni ma koy gisee ni ko neneen ñi di gisee du doon benn moo tax ma libéré leen man bañ fa dem sax parrainé leen parce que comme man am naa quorum bi tax ñu wan ma validé kon soxlaatul ma fay dem li ma fay yóbbu nag mooy ma dem nemmeeku leen nemmeeku nag dafa nekk dëgg ci man ñoom ku ci nekk ànd na ak yow ci liggéey bu am solo ki doon wax noonu di présenté muy Khadim Soumaré maa njëkk a def communication ci groupe WhatsApp di def émission jox ko mu présenté Baye Sidi bi muy ñëw ñoo ñëwandoo ci regroupement bi 2009 mu nekk ñi bokk ci 11 personnes yi membre yi formé regroupement bi yi ko sos man bu dee benn xale la woon man la doon mais depuis 2009 ba nëgë ni maa ngi ànd ak ñoom kenn ku ci nekk xam naa say qualité xam naa li nga gëm xam naa li nga gëmul bi ma ñëwee nag marché Moussante vraiment sama grand frère la sama lépp la ndax man xamul tax ma li image am solo man bi ma déposé sama candidature def naa ne ci regroupement des tailleurs ñi nekk ci kuréel gi ñëpp à part marché central ak ñëpp bàyyi si di laaj ci njëkk a woo boobu nekkagul candidat ma woo ko téléphone ci télé laay waxee ne ko grand mu ne ma ne ko man kat j'ai déposé ma candidature pour nekk président poste tailleur yi mu ne ma loolu de am na solo loolu de kontaan naa ci yow de sama rakk nga te xam nga ne mën naa ci dara ma ne ko xam ci loolu nag moo tax ma ne naa la tàllal loxo xamaguma nag sa position wala foo féete waaye daal dinaa la ko yëgal en tant que grand frère ak petit frère donc loolu la moom it bi mu présenté wu candidature am wala ma delloo na mbàtt mi ci ndaali yëkkat na téléphone am woo ma ni ma vraiment waxoon nga ma sa bos waaye man tamit dañ ma sas ñaax ma pour ma nekk candidat ma ne ko loolu tamit lu rafet la ndax kuy gagné Tailleur moo ci gagné moo tax man bi ma ñëwee ma yëkkati sama discours boobu discours bu ma gëm la ndax àdduna du neex ba ma ci campagne électorale bi ba ma di xas benn candidat wala may wax lu ñaaw ci benn candidat jomb naa loolu parce que su ma ko deful démb defuma ko tey du ma ko defaat ëllëg kon nag loolu moo tax discours bi ma fi tenir muy discours boo xam ne bii discours bu ma gëm la nag di gëm ni rek marché Moussante su ma gañee ak Baye Sidi gañee yépp benn la man su yàlla defee ma nekk président yi lu ma war a def marché Moussante dinaa ko fa def ndax am naa fa ay mëbët am naa fa ay yéene ndax li ma def marché central muy ci wàllu centre formation boobu nga xam ne bu mucc ayib am na marché Moussante tey xëy na peut-être yàlla dogalagul mu mën a mel noonu am naa mbëbët ak yéene la ma fa def ci marché central ba tey regroupement bi moom ko ba ñëpp di ko gis di teg bët am na bu nekk marché Moussante am naa yéene incha allah ànd ak ña fa nekk fexe ba mu mel noonu loolu tamit mooy sama yéene mooy sama mëbët fexe ba mag ña fa nekk ne lan leen jàppe woon ma fexeat ba jàppe leen nu ko raw
fexe ba marché mu central lépp lu mu soxla ni ko marché central soxla ak yeneen marché ñu taxaw ci loolu lañ gëm te loolu la ñuy doxee te loolu la ñu fas yéene doxee incha allah. muy li jëm ci wàllu marché yi comme ni mu ko waxee rek waaye tamit jamono ji ñi ngi ci campagne te bien vrai aussi dafa am loo xam dañ koy seetlu. yenn saa nga gis koo xam ne day xëccoo benn mbir lu jëm ci wàllu élection ni kat bëgg naa ñu fal ma pour ma jiite téere ba jiite leen mais li ci ëpp buñ demee ba fal leen dañ leen di gis aussi ñu daal di orienté wu commencé ànd ak ay leader politique di campagne ñeneen ba day dem ba benn jamono sax kenn dootul comprendre kii fa la bëgg a jëm parce que moo tax ñu bari sawaruñ est-ce que tamit yéen a ngi sóor que quel que soit alpha même bu fekkee suba dañ leen a fal ngeen jiite téere yi nekk ci dëkk bi ngeen fexe aussi góorgóorlu ba quel que soit alpha ñoom yaakaar bi ñu amoon ci yéen balaa bañee dañ. waaw jërëjëf Sylla ci question boobu ndax damay wax toujours rek ni man sama parti politique mooy regroupement des tailleurs te defe naa ni man boo gisee duma amuma appartenance politique wala parti politique mooy dama bëgg a moom sama bopp libre te it ñëpp laa fas yéene jëflanteel suñu amee suñuy manifestation nag différents partis politiques ñoo fi nekk y a de l'opposition y a le parti pouvoir te it ñun ñëpp la ñuy jëflanteel waaye nag quant à di politiquer le secteur du mouvement des tailleurs de Thiès ñun defe naa ni loolu jomb nañ ko te defe naa ni vraiment ñun duñu ko def duñu ko def vraiment mu nekk loo xam ne daal li ñuy ñaan yàlla bu ñu yàlla falee bëgg nañoo liggéeyal tailleurs yi ci secteur bi nga xam ne fi lañ nekk waaye également bañ cee dugal politique parce que dañuy wax ni mouvement bi c'est apolitique donc loolu daal vraiment ñoo ngi ko fas yéene te bëgguñu aussi tamit vraiment sunu mouvement bi ñu yor politique buñ ko ci dugalee rek da koy yàq de kenn ku nekk nag am nga lu nekk sa xol am na loo bëgg waaye am na feneen foo ko mën a wane fu dul fii donc moo tax ki nga xam ne dafay nekk président warul féete ci benn parti dafa war a tëddee njaaxaanaay defe naa ne loolu moo tax ñu naan le mouvement wala association wala GIE c'est apolitique defe naa ne loolu moo ko waral kon ñun aussi fii ñuy wax ak yow bokkuñu ci parti politique duñu politicien waaye nag am nañ jàmm ak politiciens yépp nag parce que bu ñu waxantee dëgg duñu fi toog naan politicien baaxul wala nangam mais am nañu jàmm ak politicien boo gisee sunu campagne électorale bi am na sax ku ñu doon tooñ ci marché Grand Thiès naan am na ay politiciens yu nekk ci ginnaawam ak yooyu xëy na caravane bi ñu gis ak doole ji ñu àndal ak engouement bi moo waral loolu mais ñun yàlla xam na ni amul benn politicien bu ñu toogal ne la kaay jàppale ñu wala may ñu dara wala nangam kenn jëlul benn dërëm jox ñu ko ci politicien lépp lu ñu def ñu sunu moyen bopp lañ ko defee ak moyen ñi nga xam ne ay tailleur lañ te gëm ñu mooy ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen 1000 francs wala seen 500 jàppale ñu ko ci t-shirt wala ci Lacoste loolu la ñu gëm donc ñëpp loolu lañ leen taalal loxo te ci loolu lañ gëm te ci loolu lañ fas yéene incha allahu rabbi dox du ay wax rek mais ay fee lay doon ak i jëf. ay ci comme ni ko waxee mu nekk ay fee ak i jëf ci wàllu woowu waaye tamit ñu gis jafe-jafe bi nga xam ne tailleur yi am na ko ku ne xam na ni ci jamono yee weesu xawoon na bari te bokk na impact ndax bi mbas mi ñëwee laal na tailleur yi lu bari bari bien vrai que am na yenn partenaire yu doon liggéey ak yéen ci wàllu masque ñu gis tamit lu toll ci 60 millions ñu amee ko tailleur yi est-ce que tamit bu la yàlla mayee tey nga daal di gagné fas yéene nga jàkkaarloo ak maire bi pour nag ñu fay tailleur seen xaalis. loolu moom sunu priorité la. ndax ñun commencé nañu ko sax déjà ndax démb posté naa ko sama page Facebook tey bi ma demee Thiès Prestige ci invitation matinale bi. wax naa ko fa parce que dama gis monsieur le maire Talla Sylla ñu parrainé ko benn match. Seneb sa xawma jàmbaar ak ku mën doon mu yëkkati 1 million joxe te dama jàpp ni sooy maye te sa njaboot liggéeyal la dignement war nga leen bàyyi xel mais ñu gis la ngay yëkkati 1 million de francs di ko maye gratuitement te am njaboot goo xam ne gi ñu ngi ci nga yore leen 60 millions loolu dafa neexul ci xol te gis nga loolu ñu def noonu mooy indi résistance te it dañu nekk ci jamono joo xam ne ji réew mi am na ay yëngu-yëngu mais ñun dañu ànd ak dal parce que su ma juumul di nuyu Serigne Maniru Njegéen barki démb rek keroog semaine yee passé dem nañ fa seeti ko ba mu wax monsieur le maire ba am ay kàddu yu ñu jokkalante ndax kàddu kilifa la de su ko wax ci télé waaye di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam di wax rek ni monsieur le maire ak ñi ko wër bu dee ñu ngi ñuy dégg nañu gën a góorgóorlu gën a yokk pas-pas bi ci yitte yi xaalisu tailleur yi nga xam ne depuis 9 mois wala 8 mois ñu ngi ci topp di daw mënuñu cee jot tailleur yi ci ay jafe-jafe lañ nekk pour mën a jot seen xaalis loolu moom dañ koy wax ni ko na ci góorgóorlu bu baax ndax am na foo xam ne bu ñu fa tolloo ay ndaw lañu te seen yaram mën naa tàng mën nañoo def leneen
lu raw li xew ci réew mi kon nag dama bëgg ñuy woote jàmm ak dal monsieur le maire ak ñi ko wër ak ay am du jàmmam ak Thiès waay yépp moo fi toogoon ci journée boobu ci mairie bi ne fii ak fukki fan xaalisu masque yi dina féete boor waaye bi ñu wax ak yéen ñu ngi ci ñetti weer ak lu toppaat bis boobu ak tey te waxu ci dara lu ci jëm kon nag dañuy bëgg Thiès waay ñu xam ne li monsieur le maire Talla Sylla waxoon ci xaalisu tailleur yi masque yi ba fii ñuy wax ak yéen respecté wu ko te it kilifa la te it Thiès waay jox nañ ko cër kon nag na ko delloo tailleur yi jéem a régler seen xaalis le plus rapidement possible ndax ñun bokk na ci suñuy priorité ñu taxaw pour mu fay tailleur yi du ñu bàyyi nag. muy lu am solo jàpp naa ne aussi donc monsieur le maire Talla Sylla même bu fekkee tamit seetaanawul ñoom Latir ak ñoom Tafane Zane ñi nekk ci cellule de communication bi dañuy bàyyi xel bu baax a baax suñuy waxtaan waaye ba tey dañuy des ci boobu métier ndax ñàkkul ne aussi am na ay tailleur yoo xam ne ngi seetaan te xamuñu ne aussi élection yi ak vote yi nan lay demee ak aussi kan moom droit pour voter. waaw xam nga élection yi dañ doon jaay depuis 1 an ay carte de membre mooy carte de membre regroupement des tailleurs muy carte ba bleu soo ko jëndee à 1000 francs dañ lay inscrire ci fichier bi nga xam ne mooy fichier regroupement des tailleurs de Thiès ñu enregistré la nga am numéro nga xam ne numéro bi même bu réeree dañuy xam ne yaa ngi ci fichier bi dinañ xam sa numéro xam sa tur xam sa numéro téléphone ba bu ñu la soxlaa bu information amee ñu mën laa informer bu njariñ amee lu ñu la war a convoquer ñu convoquer la bi ñu ko commencé nag depuis 1 an ñu dem boobu ñu ngi woon ci 442 membres mais bi ñu ñëwee ci élection yi xëy na ñu yokk njaayam carte mi ñi mujjee jënd peut-être ndax élection yi ñu ngi ci 800 presque 58 758 membres yoo xam ne ñu ngi ci fichier électoral bi pour bëgg a voter carte bi nag boo ko amee ba pare inscrit nañu fichier électoral bi ndax actuellement ni ñuy wax ak yow fichier électoral bi jógee na ci loxo tailleur yi mais mi ngi ci loxo chambre des métiers bu Thiès donc ñoom ñoo koy saytu révision yi mooy képp koo xam ne kii da nga am carte de membre te yaa ngi ñuy seetaan mi carte de membre bu bula bi mën ngaa vérifier ci li nga xam ne mooy fichier électoral bi boo ko amul mën nga dem ci marché bu la gën a jegee fichier yëpp ñu ngi ci marché yi soo ko amul boo ñu woowee suñu numéro danañ la ko envoyé par électronique nga mën a vérifier sa numéro ak sa tur bu fekkee yaa ngi ci fichier bi nga xam bu dee nekkoo ci fichier bi da nga yóbbu sa carte chambre des métiers soo demee ñu intégré ko ci fichier bi balay le 6 ndax le 6 dañuy arrêté li nga xam ne mooy révision bi ku ci nekkul dootoo voté ku ci am erreur doo voté ba pare le 13 ci la élection yi bu ko defee kenn ku nekk ak sa couleur waaw ay ci mi ngi doon ku nekk ak sa couleur mais nag aussi am na ñoo xam ne tey bëggoon nañoo xam sekk ban mooy couleur am. waaw man sama couleur moom defe naa mooy couleur bu jaune bi mboq bi couleur bu mboq bi ni comme ñenn ñi xamuñu jaune mooy mboq couleur bu mboq bi daal li xale yi naan sunu slogan bu mboq bi mooy bu baax bi waaw bu mboq bi daal mooy sunu couleur ñun couleur jaune mooy sunu couleur voilà couleur bu jaune mooy sunu couleur ndax tamit même le comité électoral bi nga xam ne ñoom laa àndal dès demain rek ñu ngi introduire benn demande à la chambre des métiers wala comité électoral bi pour au moins ñi nga xam ne donc peut-être mën nañu am vision bu baax wala dara ñu mën a jël li nga xam ne mooy ñaari photo candidat yi def ko ci carte de vote yi donc bu ko defee mooy carte bi moo nekk nii bu jaune bi moom nga gis nii regroupement des tailleurs moom nga gis nii ci écran bi donc bu jaune bi nag mooy sunu carte mais bii lañ bëgg ak kenn ku nekk ñu intégré ko ci carte yi ba nga xam ne boo ñëwee di voté da ngay xam ne bii mooy sunu carte donc loolu moom incha allah ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax di remercier sa gars yi bu baax macha allah ñu ngi ciy liggéey bu am solo waa régime ay ci mi ngi noonu kon nag képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak ki nga xam ne muy Modou Seck carte baa ngi noonu élection yi jàpp nañ ko muy tombeek le 13 mars bii ñu jëm ci chambre des métiers donc wax aussi wax na ki nga xam ne yëpp koo xam ne da nga doon tey rek marché bu ne aussi boo fa demee fichier bi mi ngi foofu ou bien aussi am na beneen version boo xam ne donc képp fa jaar rek di nga mën a am information ñu xam ne aussi ñoom ñu leen tax a jóg mooy naka la ñuy def rek ngir mën a tabax Sénégal waaye rawatina Thiès te ku ne xam na ni métier mii di métier tailleur doon na métier woo xam ne comme ni ko góor gi waxee rek kenn ku ne da nga koy soxla ndax nit mënul génn sans yére nit mën na bañ a sol mbaxana
c'est donc nit mën na bañ a sol mbaxana c'est pardonnable, nit mën na bañ a sol daal ñu comprendre ko, mais nit bu génnee te solul yére tamit la yàlla xam doy na. waaye est-ce que tamit say projet yaa ngi bàyyi xel, parce que quel que soit alpha bu ñu xoolee nag ci métier tailleur dafa mel ni yenn saa yi joggaane gi dafa ëpp, parce que nag Sénégal tey bu njëkk nag am na lu amoon, tey bu ñu xoolee aussi donc ci Obasanjo yi xew avancé na, parce que ñu baree bari bu ñu daan génn ci cérémonie dañuy préférer sol yére tubaab, mais léegi ñu ngi seetlu aussi costume donc africain yi gën a avancé. Est-ce que tamit tey bu leen yàlla joxee li nga xam ne rek tey moo jitteel it yéen a ngi bàyyi xel ñu fexe bay liggéey ay liggéey yoo xamante ne day gën a doon consommer local, fexe aussi ba imposer Sénégalais ñuy sol li nga xam ne fii lañ koy liggéey. waaw jërëjëf Sylla ci question boobu macha allah yow dafa mel ni da ngaa yër suñu programme. parce que ci biir programme boobu ñun ñu ngi prévoir am benn boutique boo xam ne bii uniquement des tenues africains lay jaay, moom regroupement des tailleurs bu ñu yàlla defee ñu ñëw ci bopp bi dinañ ko jéem a implanter fii à Thiès. essayer ko fii à Thiès jéem a xool nan lañ koy essayer ci yeneen régions yi wala ci yeneen localités yi wala ci yeneen départements yi, mais fii à Thiès daal ñu ngi bëgg incha allah rabbi bëgg nañ boutique boo xam ne bii un Sylla bu amee manifestation boo xam ne bii dab na ko day ñëw rek sol dem. donc loolu moom dafa bokk ci suñuy mëbët bokk ci suñu programme ñu am benn boutique boo xam ne bii uniquement tenue africain. néanmoins boutique bi rek mais tailleur ba nekk randu leen mën naa am tenue africain boo xam ne bii vraiment ñaw na ko te bëgg ko jaay, mais mën na ko indi ci boutique bi. boutique bi bu ko jaayee la ca boutique bi am wala lim ci am mën nañ ko jaayal rapidement boo xam ne bii dina ci gagné dara loo xam ne dina ko mën a yóbbu këram. loolu moom mooy suñu vision ak yeneen yoo xam ne ci wàllu formation ci wàllu santé ci wàllu visibilité aussi tamit liggéey nañ ci liggéey bu am solo ci suñu programme. moo tax ku yor suñu programme daal incha allah rabbi boo demee suñu page Facebook. di nga gis ni incha allah rabbi ñu ngi ciy liggéey bu am solo. ndax suñu programme defe naa ne ñun nëbbuñu ko. dinañ ko partager ak ñëpp même ku dul tailleur sax boo ko soxlaa di nga xam ne ñii am nañu vision même boo dee bokkee ci beneen corps de métier di nga xam ne corps de métier wu tailleur organisé wu nañu te am nañu vision bu baax a baax ci projet yi nga xam ne ci lañ jëm. voilà ci waaj wala aussi jokkalante bi ndax ku ne xam na ne ci wàllu tailleur yenn saa dañuy gis na comme ni nga ko waxee dinañu am ko jiite département régional national, est-ce que tamit sekkat bokk na ci yéen waa Thiès seen projet ngeen jéem a séntu aussi au niveau national pour jiite lépp lu jëm ci wàllu tailleur quel que soit alpha. est-ce que tamit beneen domaine bi mooy ci côté formation, parce que boo xoolee la plupart des jeunes tey dañuy yëngu ci wàllum ñaw, mais ñi ci ëpp tamit dañuy nekk ci benn atelier def ay quelques weer commencé ubbi atelier, et surtout aussi li gën a jafe mooy tailleur complet. mooy tailleur bu complet, donc ci ëpp aussi tey boo amoon soxla costume ou bien benn chemise boo ko joxee yenn tailleur yi, ou bien sax boo amee benn yére bu benn tailleur boo xam ne aussi donc tailleur complet bu mu ñëw. boo ko bëggee yóbbu ci tailleur beneen da ngay am problème. est-ce que tamit yéen a ngi jiima xool jeunes yi nga am amour ci métier pour ay formation yoo xam ne au moins ñoom dinañu jiima xool ci yoon woo xam ne ëllëg bu ñu ci duggee seen métier mën a bënn. voilà ci sunu programme dañ ci boole formation renforcement de capacité à la base. xam nga renforcement de capacité rek nga daan dégg, mais ñun dañ ci boole à la base mooy ci gox-goxaan yi. mooy dañuy bëgg marché bu ci nekk chaque ñetti weer ñu jël benn marché defal ko formation renforcement de capacité sur tenue africain manche veste ak yooyu, parce que loolu moo xew léegi. parce que kuy ñëwal léegi du la wax sax ñëwal ma tenue africain xam lu mu lay wax manche veste, parce que loolu moo méngoo ak jamono. donc loolu am nañu ay professeurs ay techniciens yoo xam ne yi ay partenaires yoo xam ne yi ci formation yooyu ñu ngi fas yéene ànd ak ñoom pour chaque ñetti weer ñu dem ci benn marché defal leen programme boobu. néanmoins nag yombul, waaye yàlla def na am nañu ay partenaires yoo xam ne vraiment ñu gëm la ñu gëm li ñuy def la te xam nañ fan la ñuy jaar ba ànd ak ñoom encadré leen ci wàllu formation. ñu ngi leen bëgg a accompagner aussi tamit ci wàllu li nga xam ne mooy machine nouvelle technologie, parce que ku wax formation boo paree day am solo nga mën a am machine bu bees, parce que machine pédale tey mënoo ko ñëw ci yenn ñëw yi. donc il faut nga am machine courant bu baax mooy machine électrique Juki wala piqueuse bu baax bu dëgër bu méngoog jamono, parce que foofu la jamono ko laaj léegi. ñun ci marché central rek defe naa ne commencé woon nañ fa ci tailleur yi ba defe naa dugaloon nañ fa lu tolloo 48 machine piqueuse yoo xam ne dugaloon nañ ko ci marché bi ci tailleur yi nga xam ne dañoo mënul dem ci banque wala ñu mënta dem fenn pour mën a jënd machine chaque weer nga mën a joxe benn 10 000 francs. defe naa ne loolu commencé woon nañ ko marché central te bëgg nañ ko lawal ci yeneen marché yi nga xam ne moo nekk ci localité yi ba ci marché bi gën a ñëw ba ci tailleur bi nga xam ne nekkul sax ci marché ci sunu programme la bokk, parce que duñ jël considération tailleur bi nekk ci marché rek bàyyi ki nekk ci gox-goxaan, mais dañuy boole ka nga xam ne dafa nekk ñetti kàdd ak ka nga nekk dafa nekk grand standing wala ki nga nekk dafa nekk këram wala ki nekk biir néegam war na am carte membre bokk ci association bi. ci wàllu formalisation aussi ñu ngi ciy liggéey bu am solo ba nit ñi mën a formaliser wu, parce que boo formaliser wul
donc dañ la fi bàyyi seeti sa morom kon nag ñu bëgg ñëpp formaliser wu ci carte professionnelle chambre de métier NINEA ak registre de commerce import export et cetera yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey ci suñuy programme bu ñu ci àggee incha allah rabbi yàlla mën nañoo dimbali ci wàllu décentralisation ñu ngi ciy liggéey pour jéem a décentraliser mbir yi def élargissement bureau yi élargissement commission yi ba jeunes yi nga xam ne ñoo ëpp ambition léegi ci liggéey yi ndax loo gis léegi jeune moo ci ëpp doole ak jigéen donc ñu fexe ba mu am ay commission féminine yu dëgër fexe ba jeunes yi aussi intégré ci bureau yi ak comité directeur yi loolu dafay yombal liggéey bi nga xam ne moom la ñu bëgg a liggéey te fi ñu bëgg a àgg ak suñu vision ñu ànd ceeg ay nit yoo xam ne gëm nañ ñu te wóol nañ ñu damay wax toujours ni du man mais ñun la nañu àndandoo uti àndandoo liggéey àndandoo defar àndandoo jëli àndandoo indi bu ko defee bu ñu ñëwee rek defe naa ne ñun ñëpp dinañ amaat volonté ak engagement ba fi ko sunu mag yi indi tey jii bu ñu ko jëlee woon ci 1 yóbbu ko bi 6 ñu bëgg koo jëlee ci 6 yóbbu ko ci 10 wala 15 loolu mooy sunu ambition ak sunu volonté. d'accord xam naa tamit fi ñuy mujjee rek balaa ngay ñëw sa kàddu gu mujj ak aussi donc synthèse bi ngay def ak en même temps aussi communiqué bi nga xam ne bi nga koo jëmale sa mbokku téyeel yi ñu seetlu tamit beneen boo xam ne dañuy yitteel parce que quel que soit alpha nag bu ñu waxee ci domaine bi nga wax mooy am formation bi tey am na ci ñoo xam ne dañuy judd am métier mais duñu jàng école duñu jàng daara est-ce que tamit sa programme yéen a ngi bàyyi xel pour ñi nga xam ne dañu mel ni man mosuñu jàng école donc tey nekk ay métier donc war a jël mesure war a bind war a aussi négocier ak seeni clients war a déggante ku ne ci wàllu làkk ci wàllu langue moo xam français wala ci couleur est-ce que tamit yaa ngi bàyyi sa xel ci ñoom aussi pour di fexe wut ay professeurs yoo xam ne ou bien ay oustaz pour jëm leen a jàngal au moins ñu am base mën a bind mën a jël mesure ndax yenn saa yi ñett tamit di nga ko gis rek mu am amul ci métier bi ndax quelque naxa gi yenn saa yi da ciy bari ndax dañ naan boo jàngul école jàngoo daara mën nañ la considérer comme benn mbabba daara ñu baal ma su ñëwee mbabba nag mooy koo xamante ni pour nga nax ko dafay yomb ndax yenn saa yi tamit jaar yu bari tamit formation yooyu ngay wax pour nit mën a bénéficier wu surtout aussi ci jëm ci wàllu costume wala yenn ñaw yi foog tamit am lu ci mënul ñàkk li ci mënul ñàkk mooy nit ki déjà bu ñu koy jàngal war na mën a am ci lu mu orienté wu est-ce que tamit yooyu yaa nga ci bàyyi xel pour xool ndaw yi jàppal leen ci wàllum njàng moo xam ci arabe la wala ci français ngir seen liggéey gën a mën a ñëw. jërëjëf si la loolu ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax ndax defe naa ni tailleur moom fi mu toll léegi defe naa ni am na ñoo xam ne ñu mesure sax bindatuñ ko ci kaye léegi parce que nouvelle technologie bi mooy egsi foofu donc ci ordinateur la ñuy enregistré ak yeneen loolu nag faaw nga jàng au minimum tuuti parce que jàng bu sori bi sax waxuñu ko mais minimum ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax ci wàllu formation yooyu nga xam ne au minimum nit ki war na mën a lire mën a bind mën a jël mesure parce que nit ki bala nga koy mën a ñawal mën ko jëlal mesure bi moo njëkk d'abord fa nga jëlal ko mesure ba pare ba door ko mën a ñawal boo ko jëlal mesure mënoo ko ñawal ndax mesure bi mooy début bi mooy base bi base u ñëw moom mesure la donc il faut que nit ki mën a jàng également ci wàllu woowu ku ne xam na ne ñun am nañu ay suñuy nit yu baax yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu informatique donc bu ñu ñëwee ci suñuy programme comme ni nga ko waxee du ñu yem rek ci renforcement de capacité ñaw waaye sur la gestion dañuy def gestion nag nit ki bu gañee xaalis naka la koy yaxanalee naka la koy gérer ba lii mu yóbbu ko këram lii bu weer dee mu mën a fay location lii bu weer dee mu mën a fay courant lii bu weer dee mu mën a faj njabootam loolu aussi tamit ay liggéey la ci wàllu gestion yoo xam ne ñu ngi koy def waaye également ci wàllu li nga xam ne mooy formation ci informatique waaw nit ki faaw mu informatiser ndax ku ne xam na ne léegi suñu téléphone portable yi loolu lañ ci manipuler kon donc nit ki nag faaw ñu defal ko formation yi nga xam ne mooy informatique ba mu mën a manipuler ordinateur mën ko taal mën ci def logistique boo xam ne bi da ci jël mesure di ko ci denc nga à tout moment kaye moom mën na réer wala mu lakk wala mu nangam mais bu dee machine bi aussi saa yoo ko soxlaa soo ko demandé mesure Pape Sylla rek mu génneel la mesure Pape Sylla Thiès TV wala Pape Sylla nangam date de livraison bi ak date de commande bi avance bi yëpp loolu tamit lii tax ñu am ko mooy faaw ñu def formation d'accord bu ñu jógee tamit foofu ci wàllu santé ku ne xam ne tailleur yi seen jafe-jafe bokk na ci ndax ñi ci ëpp tamit dañuy am jafe-jafe ci wàllu santé ndax aussi nga feebar bëgg a faju est-ce que lu jëm ci mutuelle de santé dañ ci bàyyi xel pour tailleur bu feebar mën a dem faju ji waaw relancé woon nañu mutuelle de santé depuis ci Ablaye Ngom yàlla def ñu collaborante ak santé culturelle mais mutuelle boobu yàlla defoon na abatirul parce que am na ñu ko yoroon di ko doxal bon dem nañ ci ñun ba saytu ci ba gis li ko tënk ak li ko téye ak la tax doxul mais yàlla def na ñun bu ñu ñëwee suñuy mbëbët bokk na ci li suñuy prioritaire maanaam ñu fexe ba mutuelle de santé boobu ñu relancer ko le plus rapidement possible su fekkee ne dafay yéex aussi ñu jéem a xool benn mutuelle de santé bu adéquat bu méngoo ak jamono
ñu jéem a ut regroupement bi jëm leen cee adhéré pour au moins ku ci feebar 50% yi nga xam ne vraiment loxo jotul ginnaaw mutuelle bi mën la ko jëlal loolu aussi tamit bokk na ci suñuy mébét mais également dañu amoon benn commission sociale parce que boo ne mutuelle de santé rek doyul mais dafa am yoo xam ne tey jii dafay soxla nit ki am na ñoo xam ne ñii tey jii social moom boo koy wax rek feebar ci la lakkale ci la leneen ak leneen ci la boole nangam nit ki mën na xëy rek am jafe-jafe ñu boole ci renforcer ci commission sociale dooleel ko ut fexe ba ut ay moyens yoo xam ne yi dañu koy def commission sociale à la base mu dajaloo ak commission sociale bi nga xam ne regroupement bi moo ko moom di ànd ak ñoom di liggéey nga xam ne yenn jafe-jafe yi dinañ mën di ko régler loolu nag dafay lëkkaloo tamit ci wàllu social ci wàllu juridique ñu ut benn avocat boo xam ne dafay nekk avocat boo xam ne avocat regroupement bi la avocat du ku ñuy fay mensuel salaire mais bu ñu amee problème le temps ñuy dem di wëri ñu xam ne Pape Sylla mooy suñu avocat dañ koy woo mu ñëw taxawuñu xool yenn condition de modalité suñu amee temps de kii nangam naka lañ koy liggantee loolu aussi tamit ñu ngi ci wàllu juridiction ak yeneen ay huissier de justice yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey ci wàllu juridique ba yàlla def na incha allah bu ñu ñëwee ñun li ñu jotoon démarché yëpp incha allah dañ ko bëgg a teg ci kaw taabal ji li may sàcc rek ci wàllu visibilité aussi fexe nañ ñun xam nga ñun ci wàllu communication am na ci tuuti amuñu xam-xam nag mais am na ñun ci yàlla booleel donc ci biir loolu ñu fexe ba taxawal benn li nga xam ne mooy benn site internet boo xam ne bii dafay lëkkaloo ak regroupement bi nga xam ne loolu ça parle uniquement ci wàllu ñaw ci wàllu tailleur néanmoins nag Thiès TV télé gox bi ku ne xam na ne ñëpp a koy seetaan suñu amee lu ñu liggéey ak moom dañuy woo liggéey ak moom mais lii uniquement ça parle des tailleur bu nekk ci goxam wala tailleur bu nekk ci roqam war nañ mën a dem wane ko xool ci métier am wala xool ci lan lay yëngu ba bu ëllëgee au moins bu mënta dem Thiès TV wala mënta dem Sen 24 wala Prestige wala feneen mu mën a jaar ci logistique gu regroupement bi ba mën a man lépp fa lay nekk mën ko visiter xool ko loolu aussi tamit teg nañu ko ba defe naa ne c'est déjà acquis te xam naa ne yéen it di ngeen ci jàpp macha allah ci liggéey boobu ak seen directeur parce que yéen xam naa ne ñu baax ngeen vraiment ak ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès yëpp loolu ay vision la yoo xam ne teg nañ ko ba pare macha allah loolu moom luy muy lu am solo franchement dañuy am mbégte lool di bokk ak yow ak plateau parce que ndax xamel bi yàgg na mais teewul li nekk sa liggéey ak sa gëm-gëm yépp mooy nan ngay def ba tailleur yi seen métier gën a mën a avancer ñu xam dara et surtout aussi li nga mënte wujjee wax ndax jamono dafa toll ci visibilité donc aussi war na am benn site internet boo xam ne boo defee donc regroupement des tailleurs de la région de Thiès war nga fa mën a dugg xool aussi la fa nekk ci tailleur xool seen ay réalisation c'est très important parce que malgré tout les chaînes télévision li ñu mën rek accidentellement am ay couverture mais malgré tout ku ne xam na ni seen activité seen programme war na am benn site sauvegardé boo xam ne pour les informations de passage donc muy ku maîtriser média parce que moom aussi mooy le directeur programme de la télévision Sen 24 nga xam ne ñun ñëpp jaar nañu ca boobu bërëb nekk ay produits yu Sen 24 en même temps mu ci liggéey bu am solo ñu amoon mbégte lool bokk ak yow plateau bu yàññi bi xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo ak suñuy téléspectateurs. waaw di leen sant rek di leen gërëm di sant ñi nekk ci sama ginnaaw yëpp di santaat bu baax président Baydi Ndiaye ak mboolem tailleur yu nekk marché central waaye di sant l'ensemble des 13 marchés yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di gis seen jàppale di gis seen taxawaay ci lii nga xam ne moom la ñu doon def tey muy émission boo xam ne ñu ngi ko ànd ak suñu xarit Sylla vraiment mu nekk koo xam ne kii ku ñàkki ñaan la di nuyu personnelu télé bi yëpp di nuyu Lamine bi nga xam ne moo nekk régie bi di nuyu suñu xarit Seydou macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Lamine Pro di wax ni kër gi vraiment ñun suñu kër la quoi parce que ku xam El Hadj Wade xam ñu ak moom sànq yaa ngi wax Bafa collection waaye def naa blouson yi mu njëkk a jox Thiès TV defe naa ni ca défilé de mode ba amoon fële ca manufacture defe naa sama loxo la ko teg mu nekkoon 5 xaw ma 6 ma yëkkati ko jox ko Thiès TV loolu moom lu am solo la di leen sant di leen gërëm di wax ni lépp lu gagné rek tailleur moo gagné di nuyu de passage sama xarit Baye Sidi Diop di ko wax ni lépp benn la ndax kenn gañewul tailleur yi moo gagné ndax ñun ak tailleur yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay suma grand frère lay doon te il restera mon grand frère jusqu'à bout kon donc loolu laay wax rek que le meilleur gagne waaye ndam li yàlla naa ko jël le soir du 13 moom naa ko invité ci fête gi incha allah ñu savourer ko bu ko defee ànd defaat plateau sant gërëm bu baax a baax incha allah ay cooy mi ngi noonu ñu amoon mbégte lool di remercier bu baax a baax Khadim Soumaré
moom tamit mi ngi topp émission bi nekk suñu conseil suñu partenaire nga xam ni muy ànd ak ñun ci plateau spécial yi noonu lay ànd ak ñun ci kër na bi ñu nuyu ko nuyu aussi donc suñu papa Cheikh Mbacké Mbaye ñoom ñëpp aussi nekk ñoo xam ne ñu ngi àndoon ak ñun ci émission bi waaye nuyu aussi képp Moustapha Tafa Sow borom Zimo yi donc ñu koy féliciter di ko encourager bu baax di papa yi Lamine Sow ak donc mbokku téléspectateurs yu Thiès TV yëpp di bég bu baax a baax jërëjëf xamal tey Modou Seck la ñu àndaloon ngir préparer élection yi jëm le 13 mars waaye nag ñuy ñaaxaar Sénégal rek ñëpp nañu gën a ànd ak dal ñaan yàlla def ci réew mi jàmm ndax Sénégal jàmm moo ko jikk di masaw bu baax a baax ñi am ay gaañu ak ñi am yàqu-yàqu te jàpp nañu lépp aussi rek mënoon na ñàkk kon nag kiy njiit di président Macky Sall askan bi ñu ñaan ko rek mu daal di dellu ginnaaw ci leen bu fekkee mbir mi ñuy wax am na ci responsabilité na teggi loxoom bu fekkee nag amu ci responsabilité ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ñu jéem a xool nan la ñuy def rek ba xam ni Sénégal daal li mu soxla mooy lépp rek jëm ci wàllu jàmm man nag dox leen rendez-vous incha allah samedi ndax dinañ fi dalal ay jigéen yu jàmbaar fas yéene waxtaan li nga xam ne rek moom moo concerne ci journée mondiale de la femme di fi ànd ak Mam Si dina teew ci plateau bi ak jaara mu réew mi ak liika mu Pape Siré Dia donc ñoom la ñuy fas yéene àndal samedi à partir de 16h ngir waxtaan ak ñoom lu jëm ci wàll boobu encore une fois di am mbégte bu baax a baax ci Seck di remercier bu baax NJ donc nekk PDG bu groupe Sen 24 TV ak ki nga xam ne donc mooy ñi àndoon ak ñun ñëpp Seydou ci caméra bi Lamine ci régie ba di leen jox di ànd remercier aussi Lamine Pro mi ñu àndaloon ci moom ci reportage ak réalisation bu campagne Modou Seck di leen jox rendez-vous ba yeneen i bis ak yeneen i gan jërë ngeen jëf